fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité et reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf. مسليا على الويد بكالكلي وكلمه جنبي سكرنا إذا سنة بغنمة الماء سنة زمن بلا الله عيدام لو وفك واللمه جنبي رغبة بدائية بما يب مادية وغدا لأردي عيدام سدد دار كرمه جنبي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيدنا ايدام بالمنتهى المكرم جنبي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيدنا ايدام بالمنتهى المكرم جنبي للمصطفى لزلت يا صلاة وسلام مع ابتداء كلام رمت من المكرم جنبي صلى الله من الجال قبل وجدنا والي سيدنا وسبي وكرمه جنبي صلى الله من جو الى غير نبي فتلا إنا أبونا جدلا إذا فكني لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله mu yëkkati kaddu di sant néegum ndayam ñi nga xam ne ñoom la bokkal wenn waajur wu jigéen ne di sant mboolem koo xam ni dafa bokk ak moom benn néegu nday ne mi ngi leen di ñaanal la daloon Cheikh Ibra Fall ba mu liggéeyee Sëñ Tuubaa ba ñëw yàlla na leen dal ci diggante moom ci barke Sëñ Tuubaa ne di leen sant bu baax di leen gërëm baax du weesu baax waaw du weesu koŋ man du weesu tat ne di sant ñi nga xam ne ñoom la bokk ak Serigne Moustapha Imam di ko jaarale Sëñ Cheikh nit ñi damaa bëgg ñu yeewu ci Serigne Touba yëfam du pitaaw du biteel du ndomba da koo liggéey Rasulullah ba mu jox ko koroog bi Serigne Moustapha Imam mi fajaroo ci sëñ Basiru jëlee fa la fa nekk bu sëñ Basiru doon jeexal takk waaye sëñ Basiru doon koy jeexal
koroog bi ngërëmee sëñ Basiiru mu ñëw dama ne ko mattum taal mi nga xam ni matt bi ñu ci xembee taal boo ko teg mu boyal ko sëñ Basiiru noonu la mel ñu bàyyi xel bu baax a baax ci sëñ Tuubaa mi niy liggéeyal Seexul Xaddim jënn jëmm la woon ay nit teg ko tuuma jàpp ko tukki ko yóbbu ko mu nekk ci àll bi metti lool gisul ndey gisul baay lépp daal ci kawam te yéen a gën a xam mbir mi dana neex ku bañ jaboot sëñ Tuubaa mel ni bay ba nga sakk say bët sakk say banta xam mbir mi nii la yow sëñ Moustapha mi day fàgguteefu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fareek moom loolu nag doonul loo xam ne pitaaw la sëñ Moustapha mi li ne ci moom nan leer ni ba nit ñi jógee di ko liggéey ba mu jàngee xam pare daa dem tërbiye sëñ Basiiru doomi sëñ Tuubaa ji sëñ Basiiru lu ne ci moom sëñ Tuubaa ko def koroog bi mu demee gànnaar ñëw sëñ Tuubaa dana ko mayatuma la nga dem fenn toogal fii ci njaarim loo bëgg a xam ma xamal la ko la xam ca moom nag la xamal sëñ Moustapha Imaam mii ñu ci bàyyi xel baax a baax man damaa doon nit koo xam ne nag bu ma jàppee jàpp naa sëriñ Abdou Khafour moo tax ma xam kër gii waaye xammeetuma ki mu jee judd ak ki njëkk a judd may xamal ni tamit képp koo xam ni nin ma def sëñ Tuubaa yaatu na waaye kenn defuma ko guy min laa yaakaar ñoom lay nooyee waaye ñii nin ma def kenn defuma ko nag na image takk ngeen tasaare vidéo bi ñëpp dégg ko ñii nin ma def kenn defuma ko ñëpp xam ne Cheikh Mamadou Lamine laay nooyee waaye ñii fin ma teg kenn teguma fa kon bu fekkee am naa leen lu may saraxu yàlla wala ma koy màjjal sëriñ Moustapha Imaam yàlla boo gàttu fan ci daraja Cheikhul Khadim waa ji bi ñu jaamoo yàlla ba tolloog moom yàlla dañu ko waxal li nga bëgg mun ko damaa bëgg jaamu yàlla gu mat sëkk mun ko dinaa tegal ak nungu ndax jaamu yàlla lu mu kawe kawe buñ ko nungu bu yàggee day mabbu mun ko damaa bëgg fanu gudd la mun ko dinaa tegal aw wér aw fan lu mu gudd gudd amatu wér yàggee dee da koy mujj noppal mun ko damaa bëgg nga def ma nit ku tawe mun ko dinaa la may nga yor loo joxe loo tabe tabe te yoroo jox yàggee nga ne bëtu mun ko damaa bëgg nga def ma nit ku am fit mun ko dinaa la may doole loo am fit amoo doole ci jooy rek nga dëkk mun ko damaa bëgg nga def ma nit ku mën a muñ mun ko dinaa la boole dëkkandoo yu baax loo mën a muñ te moom dëkkandoo yu baax sa muñu kaay jeex jamono ji nag liggéeyum ndey marchandise bitig la ku màgg rek la perte sa yaay lekk sa bénéfice sëñ Xaadim ñii ku leen ñi jàkk xam seen yaay lekku seen bénéfice Cheikh Ibra Fall nee na ko ba may jaayante ak sa baay de dama ne ko bëgguma kër ak waa kër sëñ bi ne ko saa boo demee ba suñ borom xool sa xol gis nga bëgg ci àdduna lu toll ni tarfatal xay nit la nga jaayante woon lépp da nga ko ñàkk nee na bis daa toog ba mu yàgg moom Cheikh Ibra Fall mu gis mbooloo mu bari ñëpp yi rëj ngir moom nee na mu yëngal bopp bi daan ni cay sëñ Bamba ba may jaayanteeg moom de lii lépp taxutoon dama jaayante woon ak moom ëllëg ko taxoon ba muy jaayanteeg sëñ Tuubaa nag dañu ko woon bu mu fekkutoon ci àdduna ji lu dul ni dama fekk ñu ni ma bàmmeel bi yaa fi tëdd wóor na ma ni sama pas-pas dina ma may dinaa liggéey boo xam ne dina daj asamaan seeg suuf si kàpp ba mu yegg fa nga nekk ba ma mën a jot sa ngërëm sëriñ bi ni ko maag yow de dañoo bokk mbir ndax man day bi ma ñëwee ci kaw suuf fekkuma fi muhammadur rasulullahi sama sëriñ ba waaye daf maa wóor ni asamaan si moo ko daan tiim suuf si ci la daa dox moo tax mu liggéeyal ko liggéey boo xam ni yegg na ca gën a jege rasulullahi ñam daan àndal ci kaw suuf di dox muy sahabatu rasulullahi ba yegg ci liggéey boo xam ne dani fa garrahu dalaalu wal iddilaalu yan xaadu li minhu bihi l alaalu yegg na ni képp ku njort ni li ma liggéeyal rasulullahi di nga ko liggéeyal nee na loolu sa njort nax na la ndax liggéeyal naa rasulullahi liggéey boo xam ni kenn dootu ko defal te liggéey booba ma nga ca kaw raw dom ba ca madinatal munawwara te ëllëg yowmal xiyaam rek lañ koy xam moo tax sunu borom jagleel ko ne ko mulkul ali baaxil xadim jaala nii asna xadim nee na sunu borom moo ma tudde asna xadim mooy ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bee sàkkoon ci boromam xool-xooli jaam ñëpp gis ni Sëñ Tuubaa ko ci gën a bëgg mu sàkku ci boromam ngir mu def jaamam bi di Cheikh Ahmadou Bamba mu doon ab liggéeykatam mooy li mu wax ni raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi bu fekkee ni nag sëñ Basiru fa nga jëlee ngërëm foofee nga ko yóbbuwaat ci sëriñ Basiru muy sëñ Moustapha am sëriñ Basiru mu liggéey fa ba am ngërëm bi mu ñëwee fii ci sawet daa mel ni tey lay doog a tàmbali ndax fu mu xëyee mbaa mu gont ci sa ngërëm la xëy ci la gont te loolu Mbàkke yaa ko seere amul benn yitte amul jenn yitte mbaa benn bëgg-bëgg bu dul jot sa ngërëm ndax xam na ni li mu bëgg lépp ci la ko mën a amee li mu bëgg lépp ci la ko mën a amee te ba mu ñëwee kat mënoon naa wax ni kat sama waajur sama sëriñ yóbbu na ba fa mu amee ngërëmul yàlla ma liggéey fa ba am fa ngërëmul yàlla waaye ba mu ñëwee daa mel ni tey lay doog a tàmbaliwaat
waaye nag Mbàkke yow noonu nga defoon ba nga jógee ci sëriñ Bachirou mënoon ngaa tekki sa laxasaay waaye bañ nga ko ba mbubu mag sax garaa mbubu sax boo ko solee da ngay summi mbubu mag ma wekk ko ca buntu kër ba ngir ñemewoo koo duggee ci biir kër Sëñ Abdou Khafour nga liggéeyal Sëñ Abdou Khafour liggéey boo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët mu ngërëm la ngërëm loo xam ni kenn werantewu ngërëm la nga jëlee ci sëriñ Bachirou jëlee ko ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Bachirou jëlee ko ci Sëñ Abdou Khafour Mamor Diarra borom Sam loolu kenn werantewu ko moo tax sa njaboot gi sëñ Bachirou mi ñëw topp ci sa tànk yooyu ba nga ko fa yóbboo mu nekkee fa nekkin woo xam ni sëñ Moustapha seeral na la ko sëñ Moustapha mu sëñ Bachirou ba jël ko delloo la ko ni la na nekk sawet booba ak léegi sa ndigal dong la nekk fu mu jóg mbaa mu gont mbaa mu xëy mbaa mu wax sax ci sa ndigal la doxee mbaa mu waxee ca kon nag sëriñ bi nee na taxawaay bii nga xam ne sëñ Bachirou am na ko nee na mi ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm ndax ku sañoon boo jógee jëm ci sëriñ Touba boo gessoo gis sa njaboot ndax sëriñ bu mag bi ci boppam waxoon na ni dama mënta jariñ ku ma liggéeyalut ndax mbirum yàlla la yore moo taxoon sëriñ Fallilou ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Rokhaya ak sëñ Massamba mu waxoon leen waxam ju siiw jooju ñu liggéeyal ko ba mu gërëm leen waaye mu dajale leen joxe ca misaal sëñ Mor Rokhaya ab jarbaatam la doomi soxna Rokhaya Mbàkkeem sëñ Mor Anta Sali la sëñ Massamba rakkam la ñoo bokk baay sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu ay doomam lañ mu ni leen man day dama leen a bëggoon a leeral ngeen xam ni lii ma yor day doon fi doom mbaa doon fi jarbaat mbaa doon fi rakk ma yeewu ci dara waaye képp koo xam ni li ma yor bëgg nga ko nangu koo jënd ni nga ko war a jënde day bu boobaa ma féetale foofu yépp mooy doon sa waajur doon sa nijaay doon sa mag sëriñ Fallilou def loolee mu def nga xam ne da ko defal njabootu sëriñ Touba gépp ni ko bi tubbunu watiya bil irada lekkum li kay onsa bi xarxi aada liñ tudde sam ak njureel sama diggante ak yow jaay naa ko jënde ko ay iradatu te mooy ak taalibe min ba'di mastaraytumuha minni aadaytuha lakum bi xayri manni njëg gi ma waroon a fay ci li ma njureel gi ma la jaay joxaat naa la ko haddee yow Serigne Touba ni ko nag yow yaa fatihan maakaana xablu murtaja bunt yi tëje woon yépp da nga fekke woon mu tëje nga tijjil ñu ko yaa ñu jegeelal ngërëmul yàlla wan ñu yoon wu baax wuñ mën a jaar ba mën a am li ñu mën a am kon Serigne Touba wane woon na yoon wi ci xam ni ku jóg jëm ci Serigne Touba kat boo sañoon boo gessoo gis ak njaboot balay sa nag yow bi nga jógee jëm ci Serigne Touba bi nga gessoo da nga gis ak njaboot ñu topp say tànk kenn ku ne di naf-nafi di góorgóorlu di jéem a roy say jéego te jaare ko ci Serigne Bachirou mii nga xam ne ab royteef bu mat sëkk la Serigne bi nee na mi ngi sant Serigne Bachirou bu baax a baax di sant mbokkam yi mu àndal yëpp lim nañ ko léegi muy mbokki waa kër waajuram mu jigéen waa kër Ndiaga Mbaye yëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant wóllëreem yi fi ñëw yëpp Cheikh Daouda wax ko léegi am ci ñoo xam ne sax ñii ay tijaan lañ ñii ay xaadir lañ ñii kenn ku ne am na beneen pas-pas boo am waaye teewut jikko ju rafet ji mu amee ak mbaax gi nekk ci moom tax ñoom ñëpp su wootee ñu ñoo ànd ak moom di sant itam jànkatu xaside yëpp yi nga xam nekk nañ fi ndax ñoom ñëpp itam ay wëllëreem lañ yoo xam ne fu mu wootee ñu ñëw ànd ak moom ñii nii muy sëñ Mame Mbaye Niang mi doon wax léegi ak sëñ Cheikhouna Mbaj ak sëñ Moustapha Seck ak sëñ Jili Diop mais ak sëñ Modou Ngom mi ak mboolem jànkatu xaside yi fi nekk dañuy wax waaye nag dompat ci sot la bokk sëñ Malick Bassine dafa waxoon ni na nga yëg ñi la yëg ngir ñi la yëgut na nga yëg ñi la yëg ngir ñi la yëgut léeg-léeg nit di nga dund ak moom ci kaw suuf mu xam la nga xam ko mën naa am sax muy sa mbokk waaye yëgul ni yow am nga ndax doo xewle ba mu dem ca dara du la jot ba mu yëg ko waaye nit ki nga xam ne jaral nga koo jóg sëñ Malick Bassine nee na bu ko yemaleeg ka nga xam ne jaraloo ko dara moo tax mu ni na nga yëg ñi la yëg ngir ñi la yëgut kon ñoom ñi dañoo fonk kër sëñ Abdou Khafour lool fonk sëñ Moustapha imam lool muy sëñ Mamor Kayre muy ñoom sëñ Moustapha Seck ñoom ñëpp jàngatu xasida yëpp kon nag loolu sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom niñ ko waxee dañuy expliquer
ñoom ñëpp itam sëñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax Baye Fall yëpp itam sëñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax la ca des mu wax ni naa ko ci teg te loolu yàgg na leen ko wax mooy kenn ku ne mu gën a takkaat laxasaayam kër sëñ Abdou Khafour ku fi nekk ku ne war ngaa takk sa laxasaay te topp ci ginnaaw sëriñ Moustapha Imam ndax boo amee kilifa gu mat kilifa moom nu mu mën a mel di sa kilifa rawat na nag bu melee na mu war a mel te Mbàkke man nga ku nekk kilifa sëñ Mame Mbaye lii mu seere léegi nii ñëpp a koy seere démb rek man ak sëriñ Cheikh fu ñu ànd fu nekk kilifa gu ñu gis mu seereel la sa yëg na sa jëf ak sa taxawaay ak saw melokaan te lépp li ko waral mooy ni nga mel ci Serigne Touba ak dëgmal gi nga dëgmal Serigne Touba di ko liggéeyal te raxoo ci dara moo tax ni ko Cheikh Daouda waxee képp koo xam da ngaa nekk ci kër sëñ Moustapha Imam sëñ bi di sa kilifa wax dëgg yàlla war ngaa fexe ba ni sëñ bi def ba doo dox mukk ba dégg lenn looy dégg ci moom luy tax nga am gàcca war ngaa fexe itam ba yow sëñ bi du dégg ci yow dara luy tax nga mu am gàcce ci yow waaye gàcce nga laama nag ndax wax dëgg yàlla sëñ Moustapha Imam sunu borom boole na ko taalibe yoo xam ni ñu jàpp seenu njàmbur lañ ñu am passeef lañ ñu am fulla lañ ñu bëgg sëriñ bi lañ te yam ci damay wax ne ab taalibe li lay amal njariñ ëllëg mooy nga nekk ci sa sëriñ te ànd ak moom mi la sëriñ Tuubaa booleel ndax ëllëg sëriñ bi moom la lay laaj booy jébbalu nag dafa mel ni rek nga dem ut ab puce wala ku la laaj nga ne ko man abonnement orange laa yor waaye amub numéro doo woote ba jot kenn te kenn du la woo ba jot la da ngay am fulla ju toll ni boo amee kilifa mu mel na mu war a mel foo nekk ñëpp xam ne diw mooy sa kilifa saa su ne ma ni képp koo xam di ànd ak moom te xamoo ab xaritam bu wér boo xam ne mooy xaritam xamoo kilifaam gu wér goo xam ne mooy kilifaam baye boo nga bàyyi ko ndax lu ne mën na la koo def ndax ku amul kilifa mënoo ko identifier ci kenn nit amul benn xarit kooku daanaka du nit ku normal nit dëgg faaw mu amul xarit ndax faaw mu am ku muy waxal boo wututub xarit nag sa dund gi da nga koy tasaare ci àll bi ndax mënoo ñàkk koo waxal boo wututub xarit koo jekk wax ak moom faaw kon sëñ Tuubaa nag booy tànnub xarit ñaar yi na nga ko moytu mooy ko dof ak ku bëgg àdduna ndax ko dof du la jariñ dara moom boo waxtaan ak moom mel na xel mu rafet du la ko jox ku bëgg àdduna nag lu ndaw mën naa ñëw mu sacrifier la ci moo tax mu ni booy wutub xarit bul wutub dof bul wut ku bëgg àdduna kon kilifa mënta ñàkk sëñ Tuubaa wax na ci ma xaale xun niraan ni ku amul kilifa ku ne saytaane di sa kilifa moo tax nañu fonk sunu kilifa ànd ak moom boo bëggee doon Baay Faal bëgg a roy doxinu Cheikh Ibra da ngay ñëw ba ci sa kër sëriñ nga roy fa doxinu Cheikh Ibra waaye na la wóor ni boo demee ci kër Cheikh Ibra Fall di fa liggéeyal sëriñ Touba bu yomal xiyaamee bu sëñ Moustapha Imam teewee sëñ Touba laaj ko waa kër gi wala sëñ Abdou Khafour laaj ko waa kër gi yow kenn gisul sa jëf moo tax kenn mënta génn sa jëf kenn du xam fu mu lay boole moo tax li njëkk mooy nga jàpp sa sëriñ lu mu woote nga nekk ci ak moom ndax yoonu murit ni ko sëriñ Saliou daan waxee du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la te sëriñ bi sëriñ Moustapha Imam dafa nekk ci kanam naan ñu ñëw leen ñu dem di ñu gunge di ñu mottali di ñu yóbbu fa sëriñ Touba kon ñu déglu kàddu yi nga xam ne sëriñ bi dina ko ci teg kon bismillah. liñ ciy teg kay mooy ñaanal ñëpp rek. sëriñ bi nee na liñ ciy teg mooy ñaanal ñëpp. ndax li mat a wax lépp. ndax nee na li mat a wax lépp. ñi njëkkoon a wax ñëpp wax nañ ko. yow tam sama wax nga ko. nee na waxam yi mu waroon a wax it yu ci bari man wax naa ko. kon nag sëñ Bass lii mu nekk. nee na kon sëriñ Bass lii mu nekk. ku ko ci jàppale ku ne. yal na la yàlla jàppale. yal na la yàlla jàppale. di sant ñëpp nag. nee na mi ngi sant ñëpp nag. wetu ndeyam geeg. ñi mu bokkal baay ak. taalibe yeeg. soppe yeeg. ak ñëpp rek. rawat na jàngkatu xasida yi. nee na ak géwél yi wax. mën a doon rek. nee na ak kum mën a doon rek. yal na la yàlla ak sëñ Tuubaa yëkkati. nee na yàlla na la sëriñ bi yëkkati. ak seex yi itam. nee na ak seex yi itam. sant nañ ñëpp. nee na sant nañ ñëpp. jërë ngeen jëf. nee na jërë ngeen jëf. lii ngeen andi nag. nee na lii ngeen andi sëriñ Bassirou. dafa romb suukaru skoor. nee na dafa romb suukaru skoor. gannaaw addiyee jumaa ji mi ngi ñëw. nee na gannaaw addiyee jumaa ji mi ngi ñëw. ak addiyee université bi. ak addiyee université bi. xam naa defe naa dañ ko cee war a tàmbalee kon.
nee na defe naa kon dañ ko cee war a tàmbali rek li sëñ Bassirou andi. ndax itam. nee na ndax itam. nun ñii ñëpp. ñuy wax waxi seex. ay lantinoor lañ war a doon. ay lantinoor lañ war a doon. luñ ñu jox. dañ ko war a jàllale. waaye Ankabut moom. fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité et reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf